كليني يا سلمى سلميني لمالكي سأمشي لطه خير فر ومالكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ibn Abdallah. mbokk waa association Barham Corporation ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Mahi Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Seydi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaya Cheikh Mohammadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey ñu fas yéene def suñu juróom fukk ak juróomeel tomb ci téere Mawlana Cheikh Al Islam bi nga xamante ne mooy Rouhoul Adabe. Baay mi ngi naan laa yaskunu saylu ala al ajbaali wala ala al ashjaari fi tahmali. The waterfall doesn't stagnate on the mountains nor on the streets, but it flows downwards. Une chute d'eau ne stagne pas sur les montagnes, ni sur les arbres, mais elle ruisselle vers le bas. mbokk yi, cheikhina wa mawlana Cheikh Al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne du dëkk mukk yolde ci kaw montagne yi, waaye itam du dëkk mukk ba tey yolde ci kaw garab yi doy sotteeku jëm suuf. mbokk yi, Baay mu ne ndox bi nga xamante ne mi ngi jóge ci kaw di wàcc suuf, moo xam ndoxu taw la, moo xam doj yu jóge ci kaw montagne yu kawe la. Baay mu ne ndox boobu ci kaw lay jóge di sotteeku jëm suuf, waaye du càng mukk ci kaw, du càng ci kaw montagne yi, du càng ci kaw garab yi, waaye doy sotteeku jëm suuf. loolu lu muy tekki mooy nit ki suufeel boppam rek xéewal yooyu moom moo ci mën a jot, waaye ci réy lu jëm ci kaw moom xéewal yooyu dañ koy romb. kon ñun ñëpp nañu suufeel suñu bopp. ba tey tam Baay wax ñu ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ni wala tamshi fi l ardi maraha innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. mu ne yow doomu aadama bi bul dox ci kaw suuf si doxu ku yëg boppam, doxu kuy réeréelu, ndaxte yow kat munoo di dox bay xotti suuf si wala ngay bonde ba tolloog montagne yi ci njool. kon na nga wàccee sa bopp nga dox doxu koo xamante ne képp ku ko gis xam ni kii ku wàccee boppam la. ba tey itam Baay wax ñu ne incha allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne man tawaadaa lillahi rafaahu allah. képp koo xamante ne dafa wàccee boppam te yàlla tax, kooku yàlla moo koy yëkkatil boppam. ñu gisaat feneen foo xamante ne Mawlana Cheikh Al Islam mi ngi fa bind mu ne ka da'bika rabbi xaqiqi nasra ajila waqad balaga seylu zubba faltu daariki. mu ne comme ni nga baaxoo woon yow sama boroom di ma dimbali saa su ne, ngalla na sa ndimbal gaaw a ñëw, ndaxte kat ca dëgg-dëgg yolde bi jot na géejega. kon kat yow sama boroom na sa dimbal ñëw. Baay di wax rek ni yow yàlla kat noonu yi fu mu toll nii song nañ ma, attaqué nañ ma ba dugg nañ sama biir kër, te yow yaa ma mus di xettali. fu mu toll nii nag soxla naa sa ndimbal,
bu dul loolu rek dina jéggi dayo kon da ngay gis ni Baye mi ngi wàccee saa su nekk boppam di wone ne ndimbal doole kàttan lépp ci loxo yàlla ne kon ñun taalibe nañ xam ni lépp ci loxo yàlla lañ ne ñun wàccee suñ bopp bu ko defee ñu mën a jot ci xéewal yooyu. ñu nettali ñu ne ci Baye wàccee bi mu wàccee woon boppam Baye toog na ci buntu këram mu am kenn ku ñëw soxla Baye fekk Baye toog ci buntu kër bi toog ci piliyaan sol benn yére bu weex bu oyof nii rek waa ji ñëw nuyu ko daal di ne man de sëriñ bi laa soxla woon. Baye na ko waxal sa soxla waaye ni Baye toogee noonu simple waa ji mënta gëm ni kii Baye la. waa ji xool ko ba ci kanam mu daal di tourné dem yoonam. mun na am dafa ne ci xelam kii man ma soxla Baye mu naan ma naa wax sama soxla. ci ëllëg si waa ji ñëwaat ba ci buntu kër gi fekku fa Baye mais mu laajte ñu ne ko Baye mi ngi ci biir. mu ñëw fekk Baye toog ci néegam ci kaw lalam macha allah kaala baag dara baag lépp rafet. mu ñëw mu nuyu ko toog ci suuf ne ko sëñ bi de démb ñëwoon naa fi waaye nag bi ma tasee yow ci buntu kër gi xaw moon ca dëgg-dëgg ni yow yaay Baye na ko pourtant waxoon naa la nga wax sa soxla de. loolu lu muy wone mooy bu fekkee ne Mawlana Cheikh Al Islam moo mën a wàccee boppam ba taalibe gis ko foog ne du Baye kon yaakaar naa ñun taalibe war nañ gën a góorgóorlu. ñi ngi leen di sant di leen gërëm wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. salaamu aleykum wa rahmatullah.